xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. da ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi Buzz 221 HD. pôle judiciaire financière PGFDI mën nañu wax ni nar nañoo diglu ñu bëree bëri maanaam kon ab série d'audition boo xam ne da nga ko fay xaar mu ñeel nag ay personnalité yoo xam ni ay personnalité publique lañ mu doon ñu ñëpp xam. bu ñu sukkandikoo ci RFM ñi nga xam ne ni bokk na ci le chanteur Wally Ballago Seck convoqué nañ ko le 2 décembre 2025 ngir nag daal di koy diglu ci fa nga xam ne moo di pôle judiciaire financière boobu nar a doon bu njëkk waa mal ab audition boo xam nag dafay doon ci enquête bi CENTIF tijji woon ci montant bi ñu doon wax toll na ci 5,5 milliards de francs CFA ab dossier boo xam nag daal fils de Macky Sall bii di Amadou Sall moom mii la ci daal di tudd waaye tamit pour fàttali Wally Ballago Seck ñi daan na versé woon ab caution bu ëpp 210 millions de francs CFA ngir nag daal di mën a abaat liberté le lendemain 3 décembre loolu yi nag daal ci la ñuy dégloo Ibrahima Ba fils de l'ex-premier ministre Amadou Ba moom mii nag daal mu war a taxaw ci kanamu juge du premier cabinet moom mii daal dañ koy placé woon sous mandat de dépôt dans l'affaire liée à la société immobilière qu'il serait avec Amadou Sall son chauffeur Cheikh Tidiane Seck déjà incarcéré dans ce dossier moom mi kon dinañ ko diglu le 4 décembre moom ba tey le 8 mi di réceptionné li ñu wax blanchiment de capitaux parallèlement ñaari frères homme politique bi Farba Ngom Ismaïla ak Birame Ngom dañ leen interrogé au fond dans le dossier de 125 milliards francs CFA mu nekk nag am mbir boo xam ne kon daan na indi woon incarcération bu maire bu Agnam boobee di Farba Ngom ñoom ñii kon ñu ngi leen di xaar le 21 ak le 24 novembre bi ñu dëgmal buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di RFM ñuy wax ni l'homme d'affaires bi Mamadou Racine Sy moom mi tamit bokk na ci personne yi nga xam ni convoqué nañ leen moom mii ci kanam enquêteur le 28 novembre lañ koy xaar. pour fàttali nag daal ñu bari ñi nga xam ni daal dañ leen di placer sous mandat de dépôt depuis le 19 septembre 2025 pour association de malfaiteurs et blanchiment de capitaux ñu bari ci ñoom kon loolu lañ leen daal di toppee. le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dalal ab audience Mouhamadou Mansour Mbaye premier président de la cour suprême rencontre boobee nag daal daan nay nekk rencontre boo xam ne daan nañuy wax ci fonctionnement bu juridiction bi ak rôle am bu am solo bi nga xam ne am na ko waaye consolidation de l'état de droit et les chantiers en cours ngir améliorer la qualité des services publics judiciaires le chef d'état ba tey moom mii nag daal mi ngi kontaan ci am solo gi nga xam ne cour suprême am na ko solo waaye nag rawatina lu jëm ci équilibre institutionnel yi ci réew mi daal di rappeler maanaam fàttale rôle déterminant bi nga xam ne nag mi ngi koy jouer sur régulation du système judiciaire bi waaye tamit ci garantie de la légalité des décisions publiques ba tey ci waxtaan yooyu nga xam ne dañu ko amal premier président a présenté les priorités de la juridiction maanaam kon li nga xam daal jàpp na moo gën a jàpp ci wàllum yoon daal da koy présenté foofee rawatina lu jëm ci moderniser procédure yi nga xam ni mooy renforcement des capacités de l'amélioration des délais ak traitement des dossiers Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dinay réaffirmer volonté bi nga xam ne am na ko ngir accompagner les réformes visant à moderniser la justice afin de répondre aux attentes des citoyens des justiciables et des acteurs de droit li nga xam ni noonu la ko construire noonu lañ ko daal di bëggee ba tey bu jàpp ni sax ab construction d'un état de droit solide repose sur une justice indépendante crédible et accessible maanaam daal jàpp na ni kon ngir tabax état boo xam ne état de droit lay doon loolu lii dafa laaj nag ñu daal di mën a amal ñu daal di mën a tabax ngir tabax état boo xam état de droit lay doon loolu yi daal day tegu kon ci am justice boo xam ne moom boppam lay doon waaye bu crédible waaye tam bu accessible audience boobee kon daan nay am ci dynamique bi nga xam ne nag mooy dialogue institutionnel bi nga xam ne président daan da koy engagé doo gis ba ci démb wala sax démb balaa di dal loolu tamit ki nga xam ne moo di Ali Fall di bato jëndee la ñoom ñaar tamit ñu daal di amal am waxtaan bu am solo lool. le président de la république ci dalal googu muy dalalaat démb daan day dalal ki nga xam ne moo di xalifa général des Léona Niassène Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass audience bi nag ñu daal di jàpp ne am moment d'écoute la et de respect mutuel ñu daal di koy teg nag ci cohésion nationale waaye ci wàllum jàmm ak li ñuy wax paix sociale mu nekk nag am rôle bu central boo xam ne am nañ ko ci suñu valeur religieuse yi waaye tamit ci construction de Sénégal solidaire maanaam tabax kon Sénégal goo xam ni Sénégal gu bennoo la ñu doon waaye guy jàppalante la ñu doon buy sukkandikoo ci présidence essentielle nag daan nañuy tax ñu daal di réaffirmer am solo gi nga xam ne nag daal contribution bu famille religieuse yi di contribuer daal da koy am solo ci dalug réew mi waaye tam chef d'état bi daan nay insisté bu baax a baax ci volonté bi nga xam ne am na ko nag ngir entretenir ab dialogue sincère et constant avec les autorités religieuses dont il a salué les prières les conseils et la fonction morale dans le vivre ensemble.
démb day alhamdulilah bari na lool ci Facebook bi ñu bari di wax di Sonko ak Diomaye juboo am na seen diggante. ci biir moomee député bii di Cheikh Bara Ndiaye day daan nay bind def ab publication daan di waa alhamdulilah ndax sénégalais yi baaxul Sonko mësul ndax ay militant wax leen ñu li ngeen jëlee pale wax leen ñu wax leen ñu lu ngeen jëlee pale loolu la daan bind daan di nag pour l'affaire Mimi Touré Diomaye n'a pas changé pas limogeage ni donné suite au rapport nee na daal Mimi Touré rapport yi ko épinglé moom Diomaye changé wu ci limogé wu ko rapport yi ko épinglé joxewu ci benn suite ba tey mu bind daan di Diomaye ci candidature am 2029 nii wii la wax nii noo ci gàttal daal gars yi bañ demee pale déw leen waaw déw leen déet lii day ay kàddu la yoo xam ne honorable député Cheikh Bara Ndiaye moo ko daan yëkkati. Diomaye Faye nag bu ñu sukkandikoo ci Seneweb moom dafa xam la ni man du ma mës a def dara Sonko lu ko métti je ne ferai jamais de mal à Sonko moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu daanalee mardi les membres du bureau politique de Pastef ngir ñu waxtaanee ay sujets yu bëree bëri rawatina ci relation bi ak Ousmane Sonko ak nomination yi ñuy contesté Libération daal di koy publier waat Libération daal ci bind ab xët bi nga xam ne nag daal mi ngi réaffirmer loyauté bi nga xam ne am na ko ci Ousmane Sonko waaye tamit di assurer nag daal du ko def mukk lu ko metti ndax xam na li nga xam ne moom la ko Ousmane Sonko defal mu ni Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye je reste dans le parti loolu la daal di wax waaye nag daal ba tey moom bii daal di préciser que nag daal ay waxtaanam ak Ousmane Sonko musta dagg tey dinañ gën di waxtaan moom Bassirou Diomaye Faye ba tey daal mi ngi wax ci position bi nga xam ne am na ko daal di assumer ni moom moo fal Aminata Touré Mimi pour restructurer la coalition Diomaye président daal di justifier choix bi nag daal ci engagement bi nga xam ne am na ko ci wàllum passé waaye daal di reconnaître les contestations internes concernant le rapport de l'IGE mettant en cause Mimi Touré moom mi ngi affirmé qu'il s'agirait d'un document commandité par l'ancien président Macky Sall tout en ajoutant mais on verra nee na am document la boo xam ne ki nekkoon président bu Sénégal Macky Sall moom moo ko commandé waaye nag ci kanam dinañ gis la ci kanam rawuli bët ci wàllum suuf si facturation ci bureau Abdourahmane Diouf le chef d'État daal day indiqué les vérifications sont toujours en cours dam daal ñi ngi nekk kon di saytu loolu ba léegi moom Ousmane Sonko bi nga xam ne sax le 21 la congé waroon a jeex jamono jii xam ne nag dakkal la congé ba delluwaat na ci am liggéey bi le 18 novembre ñu ñëwee ca primature daan day delluwaat ci ay activité am traité dossier ya fa nekkoon waaye daan taxawal ay calendrier woote ay réunion d'entretien kon dim ko doon defee bu ñëwee liggéey si kon daal lañ jàpp ne Ousmane moom liggéey si waat na le député Thierno Alassane Sall daan dañ koy convoqué ci am dossier relatif bu jëm ci mbirum agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER bu ñu sukkandikoo ci ay information yu ñu jot moom ancien ministre bii di Thierno Alassane Sall tey jii ci mercredi bu 10h jotee la war a wuy ji ca section des recherches gendarmerie nationale convocation boobu mi ngi am ginnaaw ab prolongement de la procédure ouverte après que Thierno Alassane Sall a déposé une plainte contre X moom moo déposé ab plainte contre X ci kanamu pôle judiciaire financier mbir bi nag wax nañ ni ci mbirum ASER bi nga xam ni ay interrogation yu bare ba daan na ci amoon ak ay irrégularités yu jàpp ni am na ci muy ay irrégularités financières mbir moom mooy yëpp kon moo taxoon Thierno defu plainte léegi nag ñuy xaar lan la ci yoon di wax.